bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngi santaat borom bi tabaraka wa taala ci delsiwaat jataay yi nga xam ne ci baaxoon di ànd ak yéen te mooy jataay waxtaane ci weeru koor gi ak at yi nga xam ne aju na ci ñuy taxawoon doon leeral ay mbir yoo xam ne wala attey i'tikaaf ñu taxawoon ci numéro 26 kon tey ji moo nekk jataay ñaar fukkeel ak juróom-ñaar di sos ci mbir yi nga xam ne doon nañ ko tudd te mu aju ci i'tikaaf. bokk na ci mbir yooyu noonu ki nga xam ne dafay i'tikaaf dañuy bëgg ci moom mooy mu dugg njëkk jant bi di sox, mooy suy tàmbali ak i'tikaafam mu dugg njëkk jant bi sox wala sax maanaam mu dugg ànd ak sow jant bi ngir mu def fa guddi gu mat sëkk ci tàmbali yi. ndax noonu tam bu dee génn bi tamit mooy dañuy sàkku ci moom mu génn ginnaaw bu jant bi soxee ngir maana guddi ga wala bëccëg gi ngir mu mat sëkk, ndax ku ne xam na ne foofu la bis ba di yem. ndax noonu tamit ki nga xam ne dafa yéene def i'tikaaf bis ak guddi mu yéene daal di dugg ca jàkka ja, day war ci nag moom mu àggale yéenem jooju, ndax dañuy wax ne naafila nekkut lu war waaye nit ki su ko xasee gàlloo bu ko xasee tàmbali du ko sañ a dagg. ki nga xam ne dafay julli ñaari raka du ko sañ a dagg. kon ki nga xam ne dafa yéene def i'tikaaf ba tàmbali ba dugg ci biir ko suwaa du ko sañ a dagg lu da koy àggale. moo tax ci mazhab bi dañuy wax ne nit ki nga xam ne dafa tàmbali ak naafila du ko sañ a dagg. bi mu koy doog a tàmbali nekkul lu war waaye xas na ko tàmbali ba dugg ba ci biir su boobaa du ko sañ a dagg. dak noonu tamit ki nga xam ne daf doon def maanaam ay koori ngàtt nga du ko sañ a dagg lu ne da koy àggale, wala ci fuqaha yi di wax surtout mazhabu imam Malik. bokk na ci mbir yi nga xam ne dafay yàq i'tikaaf li ñu tuddee maanaam mubtilaatul i'tikaaf. am na yoo xam ne bu i'tikaaf gi yàqoo maanaam day war ci moom mu tàmbaliwaat ak i'tikaafam. masalan kii def i'tikaaf mooy mu génn jàkka ji ngir dem seeti kenn ci ay waajurum koo xam ne dafa tawat, masalan mel ne baayam wala ku mel ne yaayam. tey day wax ne day war ci moom mu génn dem seeti maanaam waajurum mu tawat, ndax dañuy jàpp ne loolu mooy li gën a yey mooy li gën a yey mooy li gën a yey yam ñi nga xam ne su fekkoon masalan dafay génn ngir maana ci ab rob waajuram mel ne baayam wala ku mel ne yaayam, dañuy wax ne nag su fekkee kenn ca ñoom ñaar mu ngay dund, masalan ki faatu yaay ji moo faatu baay ji dund, wala baay ji moo faatu yaay ji dund, su boobaa nag moom dañ koy forcer moom mu daal di génn, dañ koy forcer mu génn dañ koy forcer mu génn ndax dañuy wax ne su fekkee masalan ñoom ñaar ñëpp ñoo faatandoo su boobaa nekkutul lu war, maanaam génn bi du war. ndax dañuy wax ne su fekkee maanaam waajur góor yi masalan moo nekk di dund wu jigéen moo faatu, wala wu jigéen moo faatu góor yi dund, su boobaa ka fa des mën na koy commencé di njort ne doomam ji day bàyyam génn na te topp maanaam demut ca kii ñëw ca rob bi, kon man mii ma faatu noonu la may def tolo mën naa dugg ci dëngee maanaam ñaari waajur. ba tax na fuqahaa yi wax ne su fekkoon ñaar ñëpp ñoo faatu, masalan ki faatu ci bees bi am na ko jiitu woon, su boobaa day wax nañ ne mën naa bañ a génn bu ko neexee, loolu ne am nañu ko mën a taxaw. su fekkee nag moom moo ki war a maanaam méng ay mbiram su boobaa nag day war ci moom mu génn.
te kon su boobaa tey it lixtikaaf day yàqu wala ay détails la yoo xam ne fuqaaw ñoo koy wax ci masala bi. ndax noonu tamit kii def lixtikaaf du génn dem di seeti ay maamam yi nga xam ne ñoo jur ay waajurumu góor wala ay waajurumu jigéen, ay maam ci côté baayam wala ay maam ci côté yaayam. kon daal fi ñu ko waxee rek mooy ci wàllu baay wala yaay, mooy détails yooyu nga xam ne tuddoon nañ ko ci. ndax noonu tamit mu génn jàkka ji te amul benn maanaa ngant lu ko waral naa daal génn na jàng ci amul benn ngant. su fekkee dafa génn ngir lor, masalan dafa soxla lu mu lekk, masalan bu fekkee dafay lixtikaaf di woor, bu dogee daa am lu mu war a lekk, wala dafa génn sax ngir wuti maanaam lu mu naani wala lu mu laabi mooy lu mu jàppoo, wala sax dafa génn ngir dem faji ji xaajam, su boobaa yii nii lixtikaafam du yàqu. bu génnee tamit dem julli ji àjjuma su boobaa lixtikaaf day yàqu. wax nañ ci ginnaaw ne kii def lixtikaaf dañuy bëgg ci moom bu fekkee ku àjjuma war la mooy mu defee lixtikaaf foo xam ne dañ fiy jullee àjjuma. kon su fekkee dafa ñàkk a sàmmonteeg maanaam sart yooyu noonu ba def lixtikaaf ci jàkka, su ko fa àjjuma fekkee day war ci moom mu génn, te bu génnee lixtikaafam day yàqu. wala mu tay ko ci biir lixtikaaf kii daal di dog te tay ko, moo xam dafa lekk wala dafa naan. wute na su fekkoon mën a ca njumte la amee wala dañ koo forcé, su boobaa lixtikaaf du yàqu. wala mu tay ko sax maanaam ci guddi gi naan loo xam ne da koy màndaru yasbillah ne am ñol, wala lu mel ne mu jaxasoo ak soxnaam, wala lu mel ne fóon goo xam ne fóonu bànneex la yoo ne donte moo ko tey moo xam bëccëg la wala guddi, soobaa dañu jàpp ne lixtikaafam dafay yàqu. ndax noonu tamit muy laalante ak ay soxnaam ak yooyu ngir bànneexu, donte moo ko tey dañuy wax ne lixtikaafam day yàqu. te lixtikaafam ci anam yi ñu tudd bu fekkee dafa yàqu, maanaam jëmmi toftale gi dootu fa amati, kon suba day war ci moom mu tàmbaliwaat ko ca njëlbeen ga. bu dee xaajum ñaareel bi mooy yi nga xam ne jamono moo ko jagoo, mooy ya jiitu woon du ko yàqu, lu dul ne daa andi lu daxonteeg luy tee maanaam lixtikaaf gi mën a wér. yooyu ñooy yan? yooyu day ñetti xeet la. masalan li nga xam ne day tee maanaam woor, maanaam du dagan ci aji ixtikaaf mu génn jàkka ji. masalan lii tee maanaam koor fi mën a maanaam tee woor, masalan lu mel ne it ku ne xam na ne woor bisub tabaski wala bisub korite loolu dafa xaraam. naka noonu su fekkoon dafa feebar ba mënta woor, waaye feebar bi du feebar boo xam ne du jar muy dem kër hôpital, mën na koo toog ci jàkka ji gérer ko bañ a woor, su boobaa tamit lixtikaafam yàquwut. mën naa sax ci jàkka ja lu dul mu bañ a woor, wala sax dafa nisiroon maanaam lixtikaaf maanaam weeru tabaski masalan, su boobaa kon bu bisub tabaski ñëwee maanaam du jaar ci moom muy génn. su fekkee dafa génn lixtikaafam dafay yàqu. yi nga xam ne day tee jàkka donc ak yi nga xam ne day tee jàkka ak woor, yooyu ñooy yan? maanaam yi tee jàkka maanaam di terew maanaam terewu jàkka laa wax, comme lu mel ne jigéen gi nga xam ne dafa amee maanaam mbërëk, la jigéen nga xam ne dafa wasin, ku ne xam ne ñoo dañuy tere maanaam ñu nekk jàkka ja, loolu tere jàkka dong la. wala sax koo xam ne dafa amee feebaru toqal maanaam ay saw, wala sax dafay am ay gaañu yoo xam ne deret ji dafay sotteeku ci jàkka ja, mu ragal mu taqal maanaam si jaaday jàkka ja. su boobaa bu fekkee dafa génn ci anam gii nii day war sax mu génn, te bu génnee su boobaa lixtikaafam du yàqu. waaye nag dafay yar maanaam àtteeb koo xam ne maanaam dafay nekk di lixtikaaf, mooy su fekkee dafa génn su boobaa du sañ a def loo xam ne dafay yàq lixtikaafam, lu mel ne jaxas ko wala lu mel ne di joñanteeg soxnaam ak yooyu, wala muy jotlikoo loo xam ne da koy bandal. yëpp bu amee su boobaa dañ jàpp ne lixtikaafam yàqu na. bi nga xam ne dafa génn moom ci nga xam dafay def lixtikaaf ngir lan? ngir teraw jàkka ak woor, masalan su boobaa bu ñëwee day war ci moom mooy mu binaa, mooy mu sos ci fi mu yamoon. mooy bu fekkee ngànt li dafa dañ, mooy ku mel ni dafa amee
mbërëg wala dafa xamoon wala sax am ak ndof moo ko fa gaar wala sax feebar bu méttee métti wala sax dafa amee feebar koo xam ne dafay toqal ba dellu siwaat masalan ci jàkka ja ginnaaw ba mu fajaa ajom ba noppi wala ba matalee ba noppi subaa day war ci moom mu mottali maanaam ak nisiiram laa bëgg a wax donte jamono ji nga xam ne moom la nisiiroon maanaam jàll na masalan dafa nisiiroon ci fukki fan yi mujj ci koor gi waaye nag ngant yooyu noonu da ko gaar subaa bu ñëwee day ñëw continuer àggale li nga xam ne moo ci des àggale li nga xam ne moo ci des ginnaaw ba it ba jàllee su fekkee dafa yeex a ñëw def si ak lixtikaafam te jàkka ja donte moo ko fàtte wala dañ ko forcé dañuy wax ne lixtikaaf mu yàqu na te bu yàqoo li muy def lan day tàmbaliwaat kon yooyu ay détails la yoo xam ne dafa aju ci wàll gii nii fuqahaa yi di ko faral di indi ci maanaam lixtikaaf mel ne bari na ay détails lool waaye rek dañuy taxaw foofu ba suba incha allahu taala ñu ñëw àggale li nga xam ne moo ci des ci ak tënk rek nga xam ne sib nañ ko ak yi nga xam ne da dagan mu def ko ñu tëj jotaayu lixtikaaf dugaat yeneen mbir yi nga xam ne dañuy yitteel bi isnillahi taala subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk walhamdulillahi rabbil alamin